amul benn semaine boo xamante ne dinaa toog te amul koo xamante ne dina ma ne man de am na benn business boo xamante ne tàmbali woon naa ko waaye dama leble sama marchandise te nit ñi fayuñu ma sama xaalis yépp mu ngi ci mbedd bi. salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. tey jii nii bu nit ñëwoon fatt sa bakken fatt sa gémmiñ ne la loolu daf ko arrangé su boobaa di nga ne nit ki bëgg naa la torop waaye loolu daf may gaañ. da nga war a xam ne boo yoree entreprise xaalis bi nga xamante ne nit ñi ñu ngi la koy fay loolu dafa mel ni air bi nga xamante ne entreprise bi moom lay am di noyyi. kon nit bu ñëwee ne la lebal ma marchandise bala nga koy lebal da nga war a xaar ba mu leer la ne lépp li nga xamante ne entreprise bi soxla na ko mët na ba nga xamante ne kooku boo ko lebalee bu la fayulee du nekk loo xamante ne daf lay gaañ ci saa si. waaye yow boo leblee ba mënatoo fay sa loyer mënatoo fay sa bopp mënatuloo jël marchandise kon su boobaa entreprise bi dafay daanu. yombul nag nit boo xamante ne jege na la ñëw ne la lebal ma sa marchandise nga ne ko déedéet mënuma la ko lebal. waaye foofu li am solo mooy danga war a ràññee yow sa digganteex nit ki ak entreprise bi li nga xamante ne moom la entreprise bi nekk. loolu moo lay may ba nit ki bu ñëwee ne la lebal ma nga ne ko suñu diggante de lu nekk xaj na si waaye entreprise bi moom bokkul ak li nga xamante ne man ak yow loolu lañu séq. donc da ngeen war a jàngal nit ñi ne yow ak sa entreprise nekk na loo xamante ne dañ ko war a ràññee. du benn ndaxte yow bu dee da nga am koo xamante ne ñëw na la lebal nga xam ne kooku di nga ko rusa fayeeku wala lu mel noonu kon ci commencement bi nga koy ne bëgguma xaalis nekk suñu diggante su ma moom lu ma gënal lépp li nga xamante ne suñu diggante mën na ci nekk man ma lebal la wala yu mel noonu yépp amul problème waaye entreprise bi du man wala entreprise bi moomu ma ko. loolu moo lay dimbali ba nga xamante ne nit ki bu ñëwee ne la lebal ma nga mën a am loo xamante ne di nga ko expliquer mun a nekk loo xamante ne du la gaañ. benn nit ñaari nit mere la moo gën nga bëgg rek lu neex nit ñi ba sa entreprise xëy suba daanu. kon boo nekkee yow entrepreneur da nga war a xam bu baax a baax ne xaalis bi nga xamante ne mu ngi dugg ak xaalis bi nga xamante ne mu ngi génn loolu moo lay may ëllëg sa entreprise mun a mag. gis nañ fi ñoo xamante ne benn ñaari client rek yoo xamante ne dañ leen dénk marchandise bu bari ñu lebal leen ko kooku am lu ko dal wala kooku bañ a fay mu daaneel affaire yi mu daaneel activité bi carrément. kon boobu bokk na ci stratégie bi nga xamante ne moo jiitu. beneen bi ñuy gis tamit mooy koo xamante ne dina ne produit bii de dama gis ne ci marché bi lii lay jaay kon man lii rek laa ko mun a jaayee fekk yow jàngatuloo bu baax a baax ndax yow boo jaayee produit bi prix boobu di nga ci mun a génn wala di nga mun a fay sa bopp am déet. fay sa bopp am déet boobu moom la ñuy waxtaanee ci événement bi nga xamante ne moom lay def dimanche. dina am yeneen événement yoo xamante ne dina ñëw mun ngeen suivre page bi pour mun ci inscrire ngir ñu gën a mun a waxtaan yoo xamante ne dañuy toog mun a jokkoo ci sujet yooyu. si li ci des nag maa ngi leen di jox dig daje dimanche prochain incha allah si prochain épisode VSD de Mina Pro.